waxtaan bi xam naa ne lu am solo ndax askanu Cissé ñoo fi daje li ma ci bëgg a wax mooy mbir mu mën a doon bu taxawee li ñuy wax profil historique mooy cosaan da ngay xam kaw mu dale mu ngi mel ni ak garab bu ñu samp reen yi tey garab ga da nga koy xam peer ba waaye xam car ya mooy ña garab ya ak caram waaye car ya ak la mu meññi ak meññi kon li ma ci wax rek mooy kenn ku ne xam ne dëkk ba nga dëkk boo santee Cissé am Birane Cissé ma nga fa kon ñoo xam ne Birane Cissé daal moo mel ni képp koo xam ne sant na Cissé fii ci Sénégal moo mel ni ko sant Cissé ca Gana moo mel ni ko sant Cissé ca Mali ca wàllu fii ci Sénégal cosaanal Cissé mooy Jolof mooy Xataari mooy Xude Cissé askanu Cissé benn askan la du ñaar leneen la nga xam ne bu ñu waxee loolu ba pare ñu wax ne Birane lan la daan jëfandikoo alxuraan la daan jëfandikoo kon koo fi gis mu sant Cissé na la leer alxuraan ma nga ci moom léegi nag ci cosaanal Sénégal laay wax mais cosaan bi dëgg nga xam ne boo génnee Sénégal ma nga dale ci yonent yàlla Cissé kooku mooy sunu maam ñun ñëpp te xam ngeen ne yonent yàlla Cissé leer yonent yàlla Aadama ca moom la saxoo Cissé jooju mooy sunu Cissé kon alxuraan dafa fekk Cissé doon na ko ba yàgg ki nga xam ne nag moom la ñuy wooyee alxuraan muy kitaabullahi di Xaadimul Mustafa bi mu ñëwee di bindulub kaamil askan wu ne woona la waaye askan mu Cissé ñoo ko bindal kaamil muy sëñ ma jëmb Cissé ñoo ko njëkk a bindal kaamil kon alxuraan gannaaw mi ngi bokk ci moomeelu Birane Cissé moomeelu askanu Cissé musuñoo nekk ay tuubee demuñu ba yàgg ñu tuub diine dafa fekk baax ci ñoom alxuraan dafa fekk baax ci ñoom kon loolu laa indi woon daal ci li nga xam ne tey moom lañ doon war a waxtaane gëstu yi itam noo ngi ci mais dëkk bu nekk daal war nañ faa dem recenser dëkk ba xool maam ya ña ko sañ ñañu jur seeni sët ak ñëpp ba dëkk yëpp mat dëkk bu ne ñu def ko arbre généalogique indi ko teg muy document ñu boole document yi yëpp teg ko bu ko defee liggéey bi day gën a yomb kon noo ngi ñaan yàlla rek yàlla yàggale liggéey bi ni ñu ko bëggee te lépp nag lu boole ko jokke Xaadimul Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam wa sallim ala nabi wa sallim wax bi ajata kulli muslim ala sahabati wa sallam kulli murid rabbi rali samawati wa sallam aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh diggante bu gàtt an lan moo tax lii sosu ginnaaw la ca jiitu mooy jëfe ndigalul buur bi tedd bi subhanahu wa taala ci li mu digle ci ne moom moo def ak mbokk moom buur bi subhanahu wa taala waaye digal ñu ñun jaamam ñi ngir ñu sàmm loolu ngir baaxal ko ak yewenal baneen ba ca topp mooy ngir sun maam yu baax yi nga xam ne jiitu woon nan ñu defaroon mbokk gi ba mu rafet ñu dem wan ñu ginnaaw bàyyi ko ak ñun ñu war koo continuer ngir sàmm ko ba bu ëllëgee ñu itam bu nu fi jógee ñeneen ñi nga xam ne dañu ñëw sunu ginnaaw insha allahu taala ñu mën a continuer noonu ba ila yawmil qiyaama ndaje mi ne lan moo tax ñu sos ko ci lan la sosoo
ci gàttal mooy ay doomi baay la woon yu seeti woon seen baay fekkante ci seen kanamu baay boobu ñuy nuyoo kenn xamu ca moroomam te seen ñaari baay yi bokk ndey ak baay wala ñu bokk benn baay muy mbir mu doy waar ci la ñooñu xalaate ne lii daal jaaduwut ba tax ñu jóg ngir sos li ni wax aw askan wala li ni wax ndajem famille Ciise ci loolu ñoom lañ doon góorgóorloo ci fan toll ca jamono jooja ci seeni xalaat ak seen moyen lan ca doon man ñoom ñu di ko def ci diir bu gàtt nag yëf yi mel ne ak ñaan da cee tàbbi ñaan gu yàlla nangu mu yaatu lool. jokku bokk yàlla ko santaane askan woo gis ña cay jokku bokk ñoo cay gën a gudd fan jëmmi jokku bokk bu ci dara nekkutoon lu may nit ku ne bu ñu koy wax ay bokkam a tax ku ay bokkam seetaan mu tumuraank loo mën a yor lu mu bari say bokk bu ñu la seetaanee da nga yëg dara ci tumuraank moo tax ñoom sa digganteeg ñoom nga di ko jokk bi ngay dund lu am solo la koo gis mu bàyyi fi bokkam di ànd ak nit yi ay bokki jàmboor xanaa bi mu koy tal la waaye saa bu ñu jaaxlee ci yow la ñuy njëkk a wax mooy kii anay bokkam ñoo xam ne saa bu ñu jaaxlee ci yow woo leen nag bi nga koy tal sa digganteeg ñoom war naa rafet kon nit bu ñu koy wax ay bokkam a tax ay bokk nag ni ñu koy jokkee weesuwul kenn ku ci ne da ngay fexe ba la nga yor ca bokk ga nga sàmm ko na ko say maam sàmmee ba teg ko ci loxoy say baay sàmm ko ba teg ko ci say loxo na nga fexe ba bul mujjee pusa mu réer loo yor ci sa biiri bokk na nga fexe ba mu yokkoo ci yow waaye bu mu wàññi koo ci yow ci misaal yaa ngi nekk sa biiri bokk yàlla jox la alal dee ci dimbale say bokk te bu leen seetaan yaa ngi nekk sa biiri bokk yàlla jox la xam-xam dee ci dimbale say bokk te bu leen seetaan yaa ngi nekk sa biiri bokk yàlla jox la xel mu rafet dee ci dimbale say bokk te bu leen seetaan yaa ngi nekk sa biiri bokk yàlla jox la yitte ju ñëw dee ci dimbale say bokk te bu leen seetaan yitte joo gis seetlu na nag mënta génn ñeent yi ma lay wax yittey alal yittey xam-xam yittey xel yitte ñeent yi kenn ku ne bu ko joxee ci biir bokkam mënees naa wax ne bokk ga day daal di dëgër bokk ga day daal di ànd ci misaal askan woo gis dañ ci gis ku yàlla jox alal mu ne man sama alal ji du ma ci seetaan samay bokk ñuy tumuraanke say biiri bokk am na ci ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw te yow mën ngaa gàddu ñu bari ci ñoom nga di leen jàppale di leen gàddu sa kemtulaayi kàttan ci misaal koñ bi nga dëkk wala dëkk bi nga dëkk am na koo xam ne yaa moom yéen a bokk sant Siise te yow li la yàlla jox ci alal mu ëpp fuuf lam ko jox mën nga koo yanul dépassam sa giirub dund te doo ko yëg bokk na ci li ngay jokkee bokk sa digganteeg moom mooy nga yanu ko te kenn yëgul ne yaa ko yanu yaa ngi ci biir dëkk bi diw sàngam ak diw sàngam ak diw sàngam seen loxo jut seen ginnaaw te yow leer na la nañ ci ne li nga yor ci alal mën nga cee dund ba faatu te du jeex ci kàttanu yàlla yaa ngi moom yéen a bokk sant bi dama koo joxe misaal rek waaye bonte da ngeen a bokk doon jullit nga ne kon diw sàngam mi danaa fexe ba la ko waroon ci biiru njabootam ma gàddul ko te kenn du ko yëg nga yanul leen seen dépasse te yàlla tax
te na nga koy defee nag nga defee ko ci noo xam ne day sell da ngay bàyyi ba suuf sedd jumtuwaay yi jokkoo yi bari na téléphone baa ngi fi nga ne kar diw sàngam mu ne la diw nga ne ko ah dama laa soxla sama kër def ko bañ nga xam ne man nga leen a gàddu jeex nga ne leen dama leen a soxla sama kër ñu ñëw sa kër nga defal leen reer bu baax defal leen ay naanu yu baax bu ñu noppee nga ne leen dama bëgg a liggéeyal yàlla ci yéen ndax yàlla moo def lii jox ma ci alal lu toll nii xañ leen ko dama bëgg liggéeyal yàlla ci yéen bàyyi leen li war ci seen diggante seenu njaboot weer wu jot ma leen koy jox te kenn du ko yëg billahi alladi la ilaha illa huwa képp koy def loolu ci biir bokkam te yàlla rek tax ubbil na boppam yoonu àjjana te am na ñu ko man waaye li ci gën a metti mooy nit ñi balu ñu laa dimbale nga xaw a dee weer sa bopp faw da ngay ñëw yalwaan ñu door laa dimbale léeg-léeg nga gis koo xam ne ndeysaan day am yitte am mbokkam mu sant Siise mu dem fa te xam na ne li mu koy dig man na ko mu ne ko diw day damaa ñëwoon ci yow nangam ak nangam ak nangam bay bu waxee ba daane xaj na mën na koo fajal soxla sax waaye bala mu koo fajal soxla sax la koy rey ba mu dee day bàyyi ba mu daane mu ne ko ah waaye dañ leen war a liggéey nag yaa fuuy dëgg kon yow jàpp nga ne liggéey la jox alal ji liggéey joxewut alal buntu la ci waaye joxewut la nga yor fa nga war a jokkee bokk waaye ginnaaw yoroo lu may alal ji lay génn waaye ku woote nga teew di wax rek wax ju rafet te dara génnut loolu jokkoo bokk da ngay wax rek ki yàlla jox xam-xamit nay jokkoo ak bokkam ci xam-xamam mooy lan da nga gis koo xam ne yàlla jox na ko xam-xam ci biir bokkam waaye bu amul sens du liggéey ndax li tax du liggéey mooy bu ñu def réunion sax léeg-léeg day ragal a yëkkati kaddu lu koy waral danaan su ma yëkkatee kaddu dañuy jàpp ne li ma xam a tax te yow li nga xam waaw li nga xam kay war naa tax nga wax li nga xam war naa tax nga wax ka xamul daa war a noppi nga wax bu lay sànni baat wërta tee nga wax ndax sànni lay baat tee nga wax mi ngi mel ne da ngaa roy te ñu àndoon ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam as-sabiquna al awwalun min al muhajirin wal ansar ñoo ne ay bali fett ki xeej lañ leen doon jam te dañoo muñ ba daawa ba jàll kon nag si biir bopp kaddu yan lay sànni lu mu naqari bu mu tee ka nga war a jàngal nga jàngal ko bu mu tee ka nga war a waar nga waar ko bu mu tee ka nga war a wax dëgg nga wax ko dëgg waar ak jàngale ak wax dëgg na daa amu yoon masalan am na ko ci biir bokk gi la nekk mi ngi def loo xam ne baaxul bul ko fekk ci biir bokkam di ko fa jéem a yar soo ko yaree ci biir mbooloo mi day lànk nit ñi ko yàlla sàkke boo ko yaree ci mbooloo mu lànk masalan ku ñëw ne fekk diw sàngam la muy def baaxul nga ne ko diw dal yaa bon dëgg rek li ngay def ni mooy lan booy daane mu ne yaa ma gën a bon fuuf te kenn waxu boo ko bëggee yar da ngay bàyyi ba suuf sedd mu leer la nañ ñi ci ne diw sàngam nii kat boo ko wooyee da nga ko jot nga ne ko diw mu ne la nga ne ko damaa gis ne da ngaa def nangam ak nangam ak nangam wala yaa wax nangam ak nangam ak nangam te nangam ak nangam joojee nga def wala nangam joojee nga wax kenn waru koo def ndax yàlla nee na nangam yonent bi nee na nangam Serigne Touba nee na nangam gis nga boo daanee la muy alhamdulilah jërëjëf yow de ku baax nga ndax xam naa ni nga ko jaaree bu ëllëgee dootu amati foofu la yem noonu la ñuy yaree mag waaye su fekkee ne ko bëgg a bokk ci mboolem ba foofu jubbanti day daal di sigil kon yaral say xam-xam bi la yàlla jox dee ci jokk say bokk te di leen ci jàppale xel mi mën cee jokk bokk am na ñaar ñoo xam ne dañoo dëngoo duñ jaaroo ab taal mën nañoo ñëw ci réunion sax wala ñu ñëw ci ndaje waaye seen nuyoo di noonu ndax daa am aw diggu jaar seen diggante foofu la ñuy xaar borom xel mi bu xasee dégg na diggante diw sàngam ak diw sàngam am naw dig dana dem ci diw xelal ko ne ko waa diw lu tax sa diggante ak diw sàngam ñagas mu ne moo ma def nangam wala moo ma wax nangam su waxee ba daane mu ne ko diw xanaa xamoo ne ñaar ñu tongoo dañ leen di xañ yërmande yàlla mu ne loolu de xawma ko woon mu ne teeg yaa ngi tongoo moom day yaa ngi ñàkk yërmande yàlla mu ne nu may def nga ne ko ni ngay def mooy saa boo dajeeg moom ñëpp koo wax asalaamaaleykum boo jógee foofu dem ca ka ca des wax ko loola bu ñu dajee ñoom ñaar dañuy waxante asalaamaaleykum bu ñu dajee ñoom ñaar ñooy waxandoo maa ngi jeexal seen bi incha allah ñooy waxandoo asalaamaaleykum kon xel mu rafet mi foofu lañ koy séentoo ci ki nga xam ne dafa nekk ci biir bokkam yitte dañ koy dox mooy lan ak bokk faaw da ngay jóg di dem moom it muy jóg di ñëw loola mooy rataxal ak bokk li may mujj nag mooy
ñu xam ne ak bokk jamono june lañ ko war a dundal waaye jamono jii ñu toll da caa raw ndax jamono joo xam ne ñun kenn ku ne daa amul njabootam te njaboot googu nun gën a àndeek seeni biir bokk jaxasoo ca la gën a ëpp njariñ ci buñ tasaaroo te mag ñi ñi ngi ñaan ñu gudd fan yulli ko te yore xel mu rafet yulli ko te yore it ñëw ñulli ko bu ñu ko yullee rek mu fatt bunt yépp su boobaa loola bokk na ci njariñu luy feeñal daxar abo la ca mujj nag mooy ak bokk na ci li ko mën a yàq mooy kenn ku ne di gis maanaam gis boppam su ma defalul nangam du ma ko defal ay yàkkatee di jàmm moom daal lu muy jaay tey danaa ko jënd waaw boo waxee loolu mu ne mayit lu muy jaay tey danaa ko jënd yéen ñaan ñëpp li ngeen di jaay amul yow kay li nga ko war a jaay mooy lan su dee jaayum mbaax dana xam ne maa ko ëppalee mbaax loola mooy dëgëral ak bokk waaye diw sàngam maa ngi moom ñoo bokk jenn deret ji xaw ma lu muy jaay waaye ëppalewu ma ko loola bokku ci li dëgëral ak bokk moo tax ñu ne kii wax ne bala maa defal kenn dara damay defal kooku jokkul ak bokk ndax ka lay defal boo ko dee defal da nga koy fay waaye li ngay def kay mooy da ngay njëkk a defal kooka waaye koo xam ne danaan bala maa defal diw sàngam paw mu defal ma ko yow koy defaloo ko da nga koo fay ci misaal da nga gis koo xam ne am na ndaje xaj na dalaa fàtte wóowu la ca nga ne man day wax na ko ñëpp waaye dama bàyyi te yéen a bokk genn bokk gi bokk na ci rafetal comme yow waxula ko nga rafetal ñàkk a wax ji jàpp ne moom mi xañ na xelam moo ko faat la la gën a jege mën nga koo fàtte nga rafetal ko ba mu rafet dem ca bokk boo demee ne ko ah man de xaj na xaw koo tooñaale sax ne ko man de xaj na ndaje mi dañ ma koo fàttee wax waaye man gis naa ne xaj na da nga ko fàtte waaye man moom ñëw naa rek ndax rafetal bokk moom tax bu ëllëgee du ko xalaata fàtte noonu la ñuy jubbantee ku jub koo xam ne daa juum ci yëgal la waaye waxula ko ngir da ko fàtte nga ne waaw man de damaa boolewut ci boppam waaw soo ne du ma boolewut ci boppam bu ëllëgee doo ko woo mooy bu ëllëgee doo woo ubbi nga buntub tóngoo seen diggante te buntub tóngoo seen diggante bu ngeen ko defee loolu day yàqu bokk li may mujj ne mooy lii am bii mën naa yàq lu bari ci bokk da ngay gis koo xam ne bu yorul dara moom dana neex àndal waaye saa boo xasee yor dara rek gis li may wax nag ñu néew ci mucc nit ki yor dara ay bokkam di ko seet si te xalaatul ne li ma yor a tax ñu ñëw loola ay benn ñoo ci mucc am na ñoo xam ne bu leen yàlla joxee million wala mu jox leen milliard seeni bokk bu ñu leen seet see ñaari yoon ñu bët bañ leen di xool mooy bëtub li ma yor a tax ñu ñëw te say bokk bu ñu xasee seetlu ne da nga leen xool bëtub ne li ma yor a tax ñu ñëw su ëllëgee dañuy téye seen tànk duñ fa jaarati da am na ci nit ñi ñoo xam ne loo mën a yor mën nañ la ko bàyyee soo leen cofee kon nit mën na ëppalay bokkam waaye mënta ëppi bokkam loo mën a yor yéen a bokk deret bi mën nga ëppale say bokk xam-xam mën nga ëppale say bokk am-am mën nga ëppale say bokk am xel mën nga ëppale say bokk yitte ju ñëw waaye mënoo ëpp say bokk noo mën a mel fa nga juddoo lañ juddoo kon rafetal jëm ci ñoom yàlla may nu dégg ak topp jërë ngeen jëf. muy bés boo xam ne bokk na ci daje yu yàlla gërëm yi daje tey bii bokk na ci daje yu yàlla gërëm yi ngir lan day dajeb lislaam waaye di daje buy jokk aw fan di daje buy jokk ak bokk waaye di daje njéggal itam nañu xam ne ku fi teew ku nekk yàlla jéggal na la ndax daje njéggal la di loo xam ne sunu borom tabaraka wa taala moo ko santaane te fonk ko lool tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ci daan ko digle ba mboolem ñu baax ñi fi jaar gannaawam daan ko yeesal ndax suñ borom ba mu waxee ne waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu yéen ñëpp na ngeen maase mooy ci buumug yàlla gi te bu leen tàqalikoo borom xam-xam yi dañoo gis ne kon l'islam du dañ mëkk di bëgg société islamique borom xam-xam yi dañoo gis ne kon l'islam du dañ mukk di bëgg société islamique te société islamique weesuwul mbooloom jullit mu ànd ak xol ak ànd ak yaram sësalante seeni wagg ba nga xam ne saytaane du mën a am benn bunt bu mu mën a jaar ba tàbbal ak yàq ci seen diggante kenn ku nekk lu baax la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa mbokk kenn ku nekk itam rafetal sa njort ci sa morom ba defee ne moo la gën
te ñu nangoo daan seen doole te tënk ko ci lislaam. loolu mooy société islamique. doxin woowu nag mooy dundal mbooloo. doxin woowu nag mooy dundal mbooloo dundin wu rafet rawatina mbooloo moo xam ne bokk ak lislaam dox na seen diggante, bokk jegeñaale dox seen diggante, bokk dëkkandoo dox seen diggante. ak bokk dafa rëy sunu borom da koo fonk lool. moo santaane it ku ko jokk lii ci ndigalal yàlla ngeen ko defee ndax yàlla moo santaane ku jokk ak bokk. waxin ne nañu ko ci ragal ndax nañu ko laaj bu ëllëgee kenn ku ne suñ borom dana laaj su ëllëgee nan nga doon doxee ci bokk gi. da nga doon dox ak a wax luy defar bokk gi di koy jagal wala da nga doon dox ak a wax luy jaxase bokk gi di ko dog di ko yàq. kenn ku ne suñ borom dana wéet ak yow laaj la ko. su ngeen déggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu njëkk a tabax jàkka ci àddina mooy yonent bi nga xay ku dem makkatal mukarrama da nga fa dem mooy masjidu xubaa. masjidu xubaa la yonent bi njëkk a tabax jàkka. xubaa googee nag wolof mooy yàq aw tur ba fu ñu sanc tudde ko xube waaye xubaa googe lañ ci jublu. ñi sant si sa seen askan mooy xubaa googee fa la ñu askanoo. seen ab dëkk ñoo ko moomoon moo tax mooy xube ga ca Jolof mooy xube yi ci Bawol mooy fu ñu sanc te askanu si sa sanc ko yi ci bari dañ ko tudde xube. masjidu xubaa fa la yonent bi salaa sallam jëkk a tabax jàkka muy jàkkay masjidu xubaa. foofee nga xaye fa la jàkka yonent bi nekk ci Madinatul Munawwara moo doon seen gétt moo tax ñu naan am marbat la woon. déedéet ñi sant Siise ñoo ko moomoon fa lañ daan yeew seeni jur fa lañ daan yeew seeni jur ñoo ko moomoon mooy masjidu xubaa. kon ñoom fu ñu masa dëkk fu de dañuy liggéey di jaamu yàlla boole ko di bay ak yor ak jur. ci loolu lañ nekk xule ga nga xaye mooy Jolof moo nekk Jolof nga xaye ñu bari ci ñi sant Buso ñëpp fa la ñu jóge li waral ñu jóge fa am nañ ci bari lu sëñ Musaa Ka bind. soo demee ci xasida sëñ Musaa Ka da nga naan Mbàkkeeg Buso bi xube lañ xamantee seen maam yu baaxee foofa lañ dencantee la ko waral seen maam ji Amaat Ali moo ñëw di laaj kan ja Buukar Ali muy taw ca guddi mu taxaw di jàng di wër yeneen yaa téere yaag ñay jàng ba bar sa ñu fekk daraam tooyul ñu xam ne kii am nay karaama sooyul sëriñ xubee ko téye may ko doomam maam xubbi siise kenn gisul moroomam. kon ñu ba ko xam ne naka jekk waa xubee dañoo yor xam-xam alquran yàgg nañ koo jàngale yàgg nañoo jàngale xam-xamu diine lislaam ba ñu sant bu sa ñëpp di maami soxna jaara seen xam-xam ñu ngi ko jële ci xube ñi sant siise ci lañ ko jële ndax Buukar Ali ak Amaat Ali mbokk ndey ak baay Buukar Ali dem xube nekk fa di fa jàng yàgg fa lool Amaat Ali magam jóg di ko wër ba ñëw fekk ko fa muy xube ga ca Jolof boo ko ñëwee muy waxtu nawet ñu daal ko ci penc ba bañ toog nelawee ba wëlbati ko guddi gi sori ba séddi muy taw ndox mu bari amuñu fenn fuñ ko mën a fat mook ñi mu àndal téere yéeg ñi mu àndal mu dajaleen ci benn barab di jàng alxuraan di leen wër ba asamaan set dara tooyut sëñ xube xam ni kii àndalu na ci moom kon dana mën a ànd ak moom sëñ xube jël doomam du jigéen bi soxna Xujja Siise may ko ko mu am ca benn doom bu jigéen kat muy soxna Buso soxna Buso doom ba mata dem kër maam ma aram Mbàkke soxla ko ñu dénk ko maam ma aram am ci Ahmadu moom soxna Buso ak Sayar moom soxna Buso Ahmadu moom soxna Buso ñu soxna Asawaalo Buso
mu jur soxna Jaaratullaahi yi wajur Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam yaakaari jàmm ni kon fii lu fi baax lu ne ci Siise la jóge kon yéen nii ngeen mel rek moom ngeen war a mel waru leen a mel ne neen lu fi baax lu ne bu ñu ko toppee cosaanam Siise lañ ay sërif lañ da nga koy topp ba ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sërif lañ ñu sant Siise sërif lañ Ahmadou Dieng mi nga xay mooy taaw Ibrahima Awa Niang soxna Awa Dieng moom jëloon sëriñ na Siise bu leen fa àndul ne moo ko jur kon soxna Dieng Siise moomee nga xam ne mooy maam yi sëñ Abdou Khadir moom sëñ Touba mii ci yéen la bokk ak ñeneen ñu bari muy sëñ Mat Dem borom xam-xam bu bari ba di sëñ Birahim Njaay ak ñeneen ñu bari lool ñoo xay su ma ko fii lim dana yàgg dana sori kon yéen nii ngeen mel ngeen war a may sëñ Mor Bay Siise mu mag niñ tudde sëñ Mor Bay Siise Njaaréem sama sëriñ ku leen di jaawale dafa ne menn Mor la déedéet Mor Bay Siise mu mag bàyyi sëñ Jëmbu mooy bàyyi sëñ Mor Bay Siise moom Njaaréem moo ko tudd ci ndigalal sëñ Tuubaa tudde ko boppam dooma ma sëñ Mor Bay mu mag nii bàyyam sëñ Tuubaa la maaseeloon ay jamono sëñ Mamar Anta Sali te loolu dana leer sëñ Mor Bay Siise mu mag ba mu bëggee ab jalaale tey ñi dañ ne ko day doomi sëñ Mamar Anta Sali yow am nga doom ju ko man ju mën a bind ab jalaale tey ni sëñ Mor Bay ne leen jenn doom la ñu ne ko doomi sëñ Mamar Anta Sali ji Ahmadou Bamba boo ko binduloo mu bindal ne ko sëñ Mor Mbay bindaloo sëñ Ahmadou Bamba ab jalaal sëñ Tuubaa bindal ko jalaale tey bi ba mu àgg mu jox ko sëñ Mor Mbay kon loola yàgg na du tey bi sëñ Tuubaa demee ba lii war a ñëw ci moom lépp ñëw ca la woolu sëñ Mor Mbay mu ñëw mu ne ko jalaal ba ma leen bindaloon laa bëggoon nga delloowaat ma ko ba defal la lu gën ab jalaal sëñ Mor Bay Siise mu mag moomee fab jalaal ba ko sëñ Tuubaa bindaloon delloowaat ko waa ne ko damaa defee ren danga maa bëgg a far jox la ma am ca àllaaxira sëñ Tuubaa ne ko déedéet tuub ko li ma la jox faxa siiti wóom la faxa siiti wóom laa la jox la sa baay waxoon yow Mor Bay Siise mag may naa la kooree mu dem àjjana may naa la kooree mu dem àjjana ku dëgg sa tànk dem àjjana sëñ Moodu Siise moo di taawam moom la borom Tuubaa waxoon ne dem naa àjjana wër ko ba mu daj gisuma lu dul Moodu Siise mu toog ci buntu àjjana yor caabi àjjana kon yéen waa Siise nii ngeen mel rek ngeen war a mel noo ngi sant ñëpp di baalu ak ñëpp. yàlla bi ma bokkee ci askanu Siise nga xam ne ci laa ndayu ndax dañoo taq yaa ni taq ci sëñ Tuubaa taq bu njëkk bi mooy bokk gi ñu bokk sëñ Tuubaa taq bu ñaareel bi mooy nangu bi ñu nangu sëñ Tuubaa di seen sëriñ ñu yaakaar kon ñaari taq yooyu moom mi ngi ci askanu ci sëñ Tuubaa néeg mu am ñaari taq yoo xam ne dafa ne ay jëli néeg bu jël si sooyee day léemu tefli ko ci jàkk rëdd mu wër njaboot ga ñaari rëdd lay rëdd bu guddee wenn rëdd yu ndox lay doon wenn rëdd yu ci def sawara lay doon noonu lay jàppoo ba bët set muy seen kaaraay am pël bi dox ba gis ko ne ko waaw yow ñu yoon moom waaga ne ko waaw yow nit ñaam noo doon aw rab la noo doon mu ne ko nit daal mu daal di yem foofu ndeke dem na feni ko buur ba jolof xamal ko ne ko am na ku ñëw ci sa réew mi koo xam ne ci day nitu yàlla la koo xam ne ci borom baatin la soo mënoon a fexe ba dëkkoon moom de dana la musal ci lu bari mu daal di koy woolu ba ñëw mu dikk man ko ba ñëw mu ne ko looloon say tànk mu ne ko man de dama am rek koo xam ne bi moom lay wëri ñu tegtal ne bi diw boo xam ne bi dañ maa wax ne moom soo ko toppee danga ko mujj gis
mu ne ko damaa bëggoon nga toog mu wëree ne ko ndax man buur laa sama kàddu jot na fu ne sama ndaw itam jot na fu ne mu daal di toog mu toogee ba mu ab diir ñu del waxaata buur ne ko sëñ bi kat boo ko bëggee gàllankoor dëgg-dëgg li gàllankoor da ngay fexe ba takk fi soxna mu daal di koy woo daal di koy proposé loolu ne ko damaa bëggoon nga takk fi soxna mu ne ko loolu taxuma jóg mu ne ko yéen doomu soxna xam naa leen da ngeen di bañ a jaxase seen deret ak jeneen deret di ngeen xamul waaye kii mu lay jox doomu soxna la ni yow bàyyi ngay jàng alxuraan di ko jàngale moom laa la bëgg a jox tey aw ña xam lay dunde dina xanteeg moom moom nangu ko soxna soosee xujje siise la tudd xujje siise moom maam amaat buso dëkkoo ko am ca ku ñuy wax soxna buso moom yi maam maaram Mbàkke jël ko ndax maam maaram ab jolof la moom itam ndeyam sax affaire rek ñan nga sant ba mu ko dëkkoo mu am ca ku ñuy wax ahmadu soxna buso ak sayar soxna buso ahmadu soxna buso moo jur maam asawaalo ak tafsir Mbàkke mu ne ñu doon jàngal Sëñ Tuubaa dégg naa fii ñuy wax ci moom loo xam ne lépp dëgg la waaye dafa am tuuti lu ci des loo xam ne Sëñ Tuubaa ko defoon ci moom te ñëpp xamuñu ko loola mooy asratul mubashara bil jannati mooy fukk doomu aadama yi dox ci kaw suuf te àjjana seen kër te faatoogul sëñ Modou Cissé moom ca la bokk ne daa Sëñ Tuubaa daa wax ne yonent bi ne li ko yàlla mooy muy asratul mubashara bil jannati sama borom may na ma ko sëñ Modou Lamine Diouf Dagana moo ca jëkk te mbind ma boo xoolee ni moo ca jëkk ak ku ñuy wax sëñ Cheikh ak ku ñuy wax sëñ Ibrahima Ñaan ak Baye Mandiou bu bokkal sama Baye ndey ak Baye Mandiou moom yi nag moom la Sëñ Tuubaa waxoon ne ko asratul mubashara juróom-ñeenti lañ ngir juróom-ñeenti yéen yaay tànn keneen di fukkeel mu tànn sëñ Modou Cissé loolu mooy li ci desoon loo xam ne um laa ko bëggoon complet bi muy sañ ci xube it mi ànd ak gàngoor bu bëri amee warukaay bi muy dox di dox ba ci benn dingare bu yaatu boo xam ne gi genn guy gu réy fa guy gi ñeenti car la yore ñeenti bànqaas benn bi penku la fare benn bi Saalum benn bi Gànnaar benn bi sowu mu am lu ñuy wax ak suux am na ñoo xam ne ñi xamuñ ko ci gone yi tey suux mooy barab bi nga xam ne fi la su tawee fi la ndox di taa bi nga xam ne sëñ Kube ñëw na ak gàngoor gi yendu ci guy ga bi mu yendoo ci guy gi mar na lool gàngoor gi ànd mar na lool yi warakaay yi mar na bar bi nekk ci kaw ba mu yàgg mu jël genn bi sëpp ci suux gi sànni leen ko géwél bi mu ànd ak dal di na ko fii de ndox am na ndox gu ma dal ñu ne ndox amu fi mu xoolaat bar bi jëlaat genn bi sëpp ko ci suux gi sànni leen ko ñu ne ko fii ndox a ngi ci kaw ñuy jël ay dat di jam ci guy gi di yéeg ba àgg ca suuxu ko jox kii yéeg ci guy gi muy yéeg di tànk ci ndox mi di wàcce ñu di leen jox ñuy naan biñ man daanee ba mandi wëgg fas yi ñu yoroon ak loo yi ñu yoroon ak giléem yi ñu yoroon sëñ bi daal di ne fii day mooy dëkkukaay bi li tax ñun waa Cissé duñ laal bar duñ laalu diggi fekk muy diggi aw diggi bi muy aw diggi ñu dal foofa liñ fa njëkk a def mooy jumaa soo déggee ñu ne Xube Sénégal yëpp ak Jolof yëpp Xube bi moo ci njëkk a tabax jumaa Xube moo ci njëkk a tabax jumaa mu daal di wuti bantam ak ci ñu ne nan fi def jumaa bi ñuy defar kër dëkk yi biñ demee dem ba mu yàgg lool buur ba Jolof daal di ne sëñ bii kat nan ko fexee moom ndaw kundaa yi di tax ñun duñ jël ndaw kundaa moom ndaw kundaa yi ñu ànd ba mu yàgg ndaw kundaa yi nan réunion ñu réunion ca penc ma
daal dina léegi daal li ñuy fexeel buur ba Siise ndax moom lim daa dàqi góor ñi du fetal du jaasi du paaka du fetal du jaasi du paaka moom ab téere la yoroon yàlla daf ko mayoon xam-xam ab téere la yoroon bu daal bu xonq la ko ñawe woon di ko denc boo yi ku bëgg a ñëw ci moom su la ko joxee ñu ne la tuuti waaye day mel ni gaynde moo topp ci yow nga daw ba jàll ñu ne nan ko fexeel nag léegi waa ndaw kundaa yi dajaloo ca pénc ma daal di ne woo jigéen ñi ak góor ñi ñu ne seen xube léegi nan ko fexeel léegi na jigéen ñi léegi dañuy fexeel sëñ Siise sëñ xube léegi liñ koy fexeel mooy dañoo bëgg xam baatin bi muy dàqi góor ñi baatin bi muy dàqi góor ñi leen bëgg a fexe seet lu muy dàqi góor ñi daal di seet ndaw sa rafet ca gaa yi na ko yow nag la ñuy yónni xube léegi soo demee na nga seet sëñ xube na nga xam mbóot mi muy dàqi góor ñi na nga xam mbóot mi muy dàqi góor ñi nga yónni ko soo fa doon am fukki at na nga fexe ba xam mbóotam mi muy dàqi góor ñi ñu ànd ñëw ci sëñ xube bi mu ñëwee ci sëñ xube ñu ne ko Birane Fary mu ne la baykat ndax booba ay ñoom ay sërif lañ ñu ne ko léegi day dañoo bëgg a tuub topp ci yow xam na li nga am may yàlla rek la lu dara waaye dañoo bëgg a tuub topp ci yow loo wax moom lañ wax loo bañ moom lañ bañ kii nag mooy seere si soxna sii lañ lay may Birane Fary daal di geestu njaboot gi daal leen leen du ngeen ci xam ñu ne comme que tuub lañ koy léegi nan leen bàyyi mu jël soxna sax ba mu am ak man benn doom bu góor Birane Fary feebar xam nga jigéen rek ak saytaan muy tiim ko di jooy ba mu yàgg mu ne ko loo jooy mu ne ko damaa xam ne li ngay dàqee góor ñi soo demee tey sama doom yi ma am ak yow dana tumarànk dégg nga ba mu ko jaare mu ne ko baax na danaa la ko wax par feebar boobu mu wér ca waxu ko mu dem ba jimaat mu feebar bu gën a metti boobu mu waxaat ko mu ne ko waaw tey day dinaa la ko wax mu ne ko ubbil sama gaal gu mu ubbi gaal gi mu ne ko gaal gu ndawal ci biir ubbi ko mu ubbi gaal gu ndawal bi ci biir mu ne ko sagar waxoon ko ci biir mu ne ko waaw mu ne ko dindil sagar bi mu dindi sagar fekk benn téere mu ne ko téere bii laay dàqi góor ñi lu dara téere bii laay dàqi góor ñi mu jël téere bi mu ne ko ubaatal mu xub mu ne ko lu koy toj mu ne ko lu koy toj su ma la ko waxee mbaa doo ko wax jigéen nga ne bu ko wax mu ne ko du ma ko wax mu ne benn melo wala xaram benn melo bu xonq àll ba nga koy rey su jant bi fenk nga foor kam dënd nga foor ci sam dënd su jant bi fenk nga tëgg benn galam ca buntu dëkk ba su bëccëgee su tisbaaree nga tëgg ci galam ci biir dëkk bi su takkusaanee nga génn dëkk ba tëgg ci gal mooy toj galaaj bi mu ne ko waaw mu ne ko dellool téere bi foofu mu delloo ko fi Birane xëy di doxantu ji ndax yaram moom buy métti bi mu doxantoo ba génn mu di ko xool ba xam ne su jëlee téere bi du ko jot mu daal di ubbi geew gi def parifitoo daal di jël téere bi rek samp wuti ndawel daal di daw bi mu jëlee téere bi rek fi di Birane Fary bi daal dina gay yi rek mu daal dina saay jàpp na mu seen ndaw say daw di wéy mu yuuxu ko mu bañ mu waaxu ñëw ci dëkk bi daal dina géwél bi tëggal ndënd bi mu tëgg ndënd bi mu ne leen mboolem gànjar bi ngeen am na ngeen ko indi ñu indi ko gasab teen ca benn jumaa ji
ñu suul fa gànjal gépp mu ne leen nag nan leen dem gàddaay boobu mooy seen gàddaay gi ñu jaar ñeel jaar waare Cissé jaar bari jàmm Cissé di dem moom moo tasaare Cissé waa Ndaween moo tasaare Cissé waaye du lenn waa Ndaween ci boppam moo tax képp koo xam ne kii sant nga Cissé jël ko sant Ndaw mu ne képp koo xam ne kii sant nga Cissé jël ko sant Ndaw yàlla bu ci barke wàcc mooy dox ba tey nag ñun day ñemewuñ ko xaw ma yenn ko ne bi laa xam ne moom bàyyi naa ko ci bis bi xel lool muy bis bi Serigne Touba ñëwee Louga fanaan si bari jàmm Cissé ak bis bii ñu toog fii tey dafay def tour famille bi ci daal xutba yi nga xamante ni Serigne Touba fekk ko yooyu alayhi salaam ñaar yooyu doon marqué man lool ndax lépp loo xam ne danga koy def te bi nga koy def ki nga koy defal mu nga ca géej ga di liggéey ba mu ñibbisee mu fanaan sa dëkk nga koy nettali mun na jëluma nettali li nga def lépp tawi xat bu woo ma xa jàng agsi na kon kooku mënuñu koo fay muy suñu Bilo Cissé histoire dafay xóot lool waaye boo ndax ko histoire bi dëgg histoire bi mooy seen Bilo Cissé la ñeenti fan ci koor bi lu Cissé am mën naa wax ci loolu la ba am ndax foofu la ko Sëñ Tuubaa fekk ne ana dëkk bari jàmm Cissé kër Bilo Cissé sax la wax comme waxul bari jàmm Cissé kër Bilo Cissé begg na boobu taal yu bari mu ngi fi kenn ku ne fas yéenu koo nekk muy sa gan mu ne kenn ku ne ba koo jox sa fas mu ne ana sëñ fasu sëñ Amar Samb kon Samb ak Cissé foofu kal bi foofu la tàmbalee ñooñu bi Sëñ Tuubaa ñëwee dana fekk ci yoonu jàmm yàlla ne ci dëgg ne ci siraatul mustaqim kon loolu ñun ñoo ko war a demoo ci sunu maam mu loo xamante ni bi mu ñëwee kenn néew ko nekk ab tubbeel daa nekkoon ci yoonu jullit Sëñ Tuubaa ñëw fedd loolu kon ñoo ni wax ñëpp ci cosaan boobu foofu la tàmbalee am na ci ñaari marque yi ma defar muy ñaari kaamil yoo xam ne Sëñ Tuubaa bindal nañ ko benn bi sëñ Mor Fatou War Cissé moo ko bindal benn bi sëñ Jëmb Cissé moo ko bindal suñu sët yi nii nekk fer ñoo xam si ne ci leen di jànge kon loolu suñu maam lañ ko war a sant li nga xam ne danaa ko di dolli ndax waxtu bi mënugul may kon danaa gën a guddal muy soxna yi nga xamante nii liggéey bi ñu def fu ñu dem ñoom koy ànd ndax fu ma ànd ak ñoom di dem su ma nekkee ñaari góor ñoom dana nekk ñaar fukki jigéen topp sama ginnaaw di ma soññi ngir mbokk gi ñu xamante muy Touba gi ñu nekk ndax Touba gi sëñ Baye Touba Cissé ngi nii jaar Xuddoos Baye Touba Cissé mi ngi ci Mbàkke Bawal loolu lépp njabootu sëñ Bilo Cissé la loolu nag bu ñu toppee ci ne ci dëkk bii war koo dox am at rek day ci at mi rek mënu koo sottal te mënu dox ne xamante il faut ñuy diggante bi ñu weer wu ne koñ ba ne fa nekk te bokk gi ñuy daje ci génn kër ban xam kër yëpp kenn ku ne xam sa kër morom mooy tax bu ëllëgee boo fekkee mu ne ci naqar mbaa mu ne ci bànneex nga mën ko caa fekkale waaye bu fekkee dañuy toog ba at mi dajale ñu daje ci fii waxtaan demaat duñ xamante ndax dox bi léegi dañuy dox ci oto yi ci marché yi léeg-léeg nga dox njàng daje koo xam ne sa doom la sa doom bàjjal la jël histoire ba ngeen di ba gendarmerie bu mag ñi ñëwee rek ñu rut loolu nag la muy dindi mooy ñun ñi ndaw ñi xam ne ñoo toll ci liggéey ak dox nañ ko dox wax ko ni ñu ko doxee di ko wax mooy lan kuréel bu ne ci dëkk bi ak quartier bu fay nekk ña xamante ñëpp nan dajal nekk mbooloo weer wu ne ñëw ci kër kenn di xamante ci seen biir ndax loolu mooy tax askan yu sakkan ndax buñ xamante il faut ñu mayante ci soxna du leen di jaay doom te yonent bi alayhi salaam daana wax ne am mbokk moom la koy dundal du sax karaw muy loxo làmmiñ tànk loolu mooy tax mbokk gi dox feeg doxuñu ko rek mbokk gi des na te nit ki boo ko xamul mënoo koo dimbali ci dara da ngay dem fi moom xam li ci ay soxlaam mu xam li ne ci yow bu ngeen ko doxee rek da ngeen li mën na sotti waaye dëgg-dëgg xamante ba lay tax ñu jëriñante mooy ñuy daje di ànd dem kenn ku ne xam sa kër morom xam la koy métti xam li neex ci moom bu baax bu ñu ko defee yaakaar naa ne liñ bëgg ci mboolam dana ko am ndax Sëñ Tuubaa ak taalibe moo ko ñor ndax amoon na ak njaboot waaye dañ ne lim ne ci man li koy maye moo di taalibe sëñ Fallu Mbàkke moo njëkk a jaay ak mbiram jënd ko taalibe loolu nag il faut ñu góorgóorlu ci bu baax a baax. sëñ Jëmb bi mu nekkee affaire
sëñ Touba daana jógee Mbàkke Kajoor di ko fekk bañ am leen te yëgu sëy yu baree bari ñu seqante ko ba yàlla dogal bañ demee ba yàlla dogal dëkk bi am ay jafe-jafe mu jóge fa loolu ñu mag ñi wax gàddaay mu gàddaaye woon fi dem ndogal ba mu demee ndogal it wax nañ ne ñaari at ñetti at ñii ne ñeent la waaye lu mu ci ma doon daal dem na ndogal ba mu ca demee sëñ Tuubaa it moo ko fa fekk ne ko dellul affaire la fa yàqu woon defar naa ko ba mu dellu sie nag la fekk mu yem foofu ci dëkk fi gent bi sëñ Ali Kumba Law ba ne ko te ngaa ñëw ci biir dëkk mu ne ko fi ma dëkkoon dey moom laa soxla ci dëkk bi te mu awa dëkk na fi mu awa moomu nag mooy Baye Matar Diarès mooy seen rek mu ne ko ñoo def mu ne fii laay dëkk mu ne ko noo ko tudde mu tudde ko sàkkal àlluwa mu tudde dëkk boobee sàkkal àlluwa sanc it njëmb it ba mu demee ba yàgg moo ko rafaatale sëñ ma ko jë siise ma nga xam ne mooy Baye Asan Soxna mi jur taala ñoom ñee ci njëmb bi nga xamee ne dem na ba yàlla dogal bi nelawee tamit sëñ Tuubaa moo jóge Mbàkke Kajoor ñëw sancal ko foofee denc ko fa ndax la ko jiitu ci armée ya des ci affaire fa lañ daan denc fa la ñëpp nekkoon waaye bi sëñ mu jëmb nelawee nag lañ ko xam nag yóbbu ko foofii sancal ko fi wax ca nag ay kiimaan yu bëree bëri yoo xëye mënisu nekk di ko wax nii waaye lu mu ci ma doon daal sëñ Tuubaa moom fekk na maam sëñ jëmb foofu ba tàyyi moo ko sancal foofu bi mu nelawee tamit ne sëñ jëmb de fu ñu ko denc kuñ fa denc da nga texe ba yàgg mooy sëñ jëmb de fi ñu ko denc sax ab néew sax waru koo romb jëm feneen Mor Mbay Siise moo sanc fee ci Daaru Aafe ginnaaw bu maam sëñ jëmb nelawee moo ko sanc foofu moo sanc Daaru Aafe ba mu ko sancee nekk fa ne fa ba yàgg mu bàyyi koo fa dem jaareem bàyyee ko sëñ Tayba Siise bi nga xayee moom la bokkal ndey ak bàyyi fa sëñ Mor Yaasin ak sëñ Daam Siise ak Alsamba ma ci teg mooy maa ngi sant gone yi nga xam ne li fi xew lépp ginnaaw yàlla ñoom la ndax boo ndaje mi amee ñoom ñoo tax ndaje ma am kon ndaje mu toll nii képp ku ko sabablu te nga xëyee ngay ndaw te yàlla dogal nga jublu ci lu baax te fekk na nga moom ngaa ne ci leneen loo xam ne kenn xamul lu muy nuru te boo bàyyee kenn du ca mën dara kon boo bàyyee loolu lépp ñëw fekk def jublu ci lu baax kon mag ñi nga xëyee ñooy seen gannaaw war nañu sant gërëm leen di leen ñaanal ngeen yàgg fi te ngeen dollee góorgóorlu dolli bu waat xalaat di dem ci mag ñi ndax sottantee xalaat ak ñoom lu ñu leen wax ngeen déglu ko di seet na ngeen doxante ak ñoom ba lu ñu leen waxee ngeen toppatoo ko ba xam nu mu demee ndax kat mag moom xëy na bariwut lu mu kii waaye nag yàgg na ak yàlla kon di leen waxtaan ak mag ñi luñ xam ci askan wi rek ñu di leen ko wax su ko defee boo liggéeyee da ngeen ko mën a waxtaan waaye su ngeen ko defut boo liggéeyee bu mag ñi demee du ngeen xam lu ngeen di wax maa ngi leen nuyu di leen sant jërëjëf jëf ginnaaw bu loolu wéyee nag nu defal maam yi nga xam ne ñoo waral lii nu defal leen ay ñaan kenn ku nekk jàng Faatiha ak Qul huwallaahu fukki yoon nu defal ko maam yi ay ñaan ñu xam ne daje nañu fii leneen li ci des mooy li nun ñëpp nu maase ñaanal sëñ Mbay Ngiraan nun ñëpp nu maase ñaanal sëñ Mbay Ngiraan fu ñu ko mën a woo conférence ak fu mu ak ité yu mën a dem sunu bis bi bu ñëwee bu nu ko woo mu ñëw teew fi te li mu wax du fii rek la koy waxe fu Mbay Ngiraan defee conférence fu ne Mbay Ngiraan nee na fa lépp lu waaye ciise amul adduna amuñ ko àllaaxira rek soxlawuma ko jooju jëm nag bu nu ko yàlla joxee muy sunu sag di sunu wëllëre di sunu taalibe fu nu daje fu ne war noonu ñaan yàlla mu gudd fan kon nag liggéeyu Sëñ Tuubaa buñ fi wootee man nan cay jiitu nan cay mujj ñaanal ñëpp yàlla yokk fan yi ak wërsëg yi ak guddi fi lépp ci kàttanu yàlla kàttanu yonent bi barki Xaadimu Rasuul siyaare bu baax te man xam ne bu baax ñëpp xàqe sëñ Sidi Raane ak sant na lool ci jotaay bi nga xam ne def nañ ko tey jii am na ci dëkk am na ci kontaan di ñaan suñu borom ñu gën koo salaat gën koo yokk bu baax a baax a baax barke sëñ Tuubaa ndax lii rek kat nee na moom la yàlla yàlla sëñ Tuubaa bëgg te kenn ku ne dégg na li suñu borom naxale ci yokk aw askan ak yokk boobu kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu kon loolu ñu bàyyi ko bu baax gën koo jàpp gën koo foog gën a yokk gëstu bi ci kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk man daal ñu gën koo mën a xam bu baax a baax parce que borom Tuubaa ñoo ngi jéggi ñëpp incha allah ñëpp. mbokk bu ñu koy wax jigéen la tax ndax jigéen moom mooy yokk xeet góor du yokk xeet jigéen moom mooy yokk aw xeet kon nag bu ñu fi dajee tey jii ngir waxtaan ci aw xeet ak mbokk kon jigéen ñi ñoo war a déglu bàyyi seen xel lépp ci waxtaan wi ba di ko mën a doxal te di ko mën a wax maa ngi leen di sant nag di leen gërëm tey bëgg bis bii
ñun jigéen ñi ñu am ci fulla ak fayda téye ko bu baax a baax ndax lii moom dara dàq ko ànd bii ñu ànd am na ci ñoo xamante ni nëgëri si daaw leen dëjoon a gisante ba nëgëri si ren kon nag ñun ñoo waroon a am ak teewlu am ak dégloo ci taxawal bis bi jàpp ci bam sotti nañ fas yéenee def nii góor ñi def ndax ñoom ñoo soloon seen daal di wër mbooleem kuy xeetu ciise dem nañ fa mbooleem ciise joo xamante ni mi ngi ci biir Touba dem nañ fa yi nekk ci biir réew mi dem nañ fa yi nekk ci bitim réew dugg nañ ci WhatsApp bi waxtaan ceeg ñoom kon nag ni góor ñi def nañ ne am fulla ak fayda ñu ne tamit ñu def ko. bàyyi xel ci ne am nañ yéene yi li ci njëkk mooy ñu fexe ba ñu ndaw ñi ñu xam fi ñu teg suñu tànk te loolu li koy mën a maye mooy ñu jàng te gis nañ jamono xat na xat goo xam ne jamono ñu toll nii njàngum yalwaan di wër xaw naa métti ci ñenn ñi te ñu bari ñoo mën a am ku ñu am jekk mën a yor ñaari doom ñett di leen fayal ci internet dana métti te ñun askan wi lépp luñ bëgg a sumb buñ ci bàyyi xel danañ ko man kon nañ bàyyi xel ci kenn ku nekk tàbbi ci liggéey bi ñu xool nañu amee fond ak kees bu dëgër fexe ba kon bu nekk ñu mën faa taxawal daara joo xam tey askan wi ñoo koy saytu di saytu ñoo koy jàngal di saytu ñu xale yi fay nekk saytu seen wér gi yaram loolu lépp nañ ko bàyyi xel ndax askan kat bu ñu yaatoo te boole seen bopp kenn ku nekk bàyyi xel ak xalaat ni lii moo ko war a tax a jag lépp luñ bëgg mu jàll loolu dana mën a jàll kon nañ ci bàyyi xel ñu ko ne bu baax a baax te fas ci jom kenn ku nekk jàpp na yëf yi sa yitte ñu ngi leen di bàyyiloo xel tamit comme lii ñuy laaj ñu fas yéene ko taxawal ci ay cellules dëkk bu nekk ñu dafa joxe ay ressources yu jàpp ci liggéey bi ñu fixé ko tamit boo xam ne bala ñu agsi ci bis bi dana fekk mboolem li war a jàll ci li war dem ci wàllu xéewal yi fekk mu féete boor nga xam ne lépp lu fi dajewaat day dugg ci biir kees gi loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokk yëpp bu loolu jàllee tamit ñu leen bàyyiloo xel ne am na juddowaat ci biir liggéey bi muy lu am solo te xew ci jamono ñu koy wax groupe WhatsApp bari na fi ay groupe loolu yoo xam ne tey foo ak caaxaan moo leen tax a jóg mais ñu bàyyi xel ci ne groupe bi ubbi ñun ñoo ngi bàyyi xel suñu askan di bàyyi xel suñu bopp loolu nit jublu mooy dañ ko bëgg jégal suñu kilifa ñu xam ci loolu ñoo ngi ciy dox li ci njëkk tamit maanaam mooy fexe nañ ba semaine bu nekk danañ ci jàng benn kaamil alquran yéene ko suñu maam yi ak mboolem mbokk ji li nga xam ne ay way daw lu ne ñoo xam ne dañoo jiitu ji koo xam ne tamit bokk nga ci biir liggéey bi ñu ngi lay jaajëfal di la ñaan bu ñaanee bala ngaa dem fenn nga taxa ba mboolem wàllu matériel bi ak li ñu war a defar li ñu war a jàll lépp ak li ñu war a waxtaan ñu waxtaane ko nga door def képp koo xam ne sant nga siise bokk ci siise na nga xam ne sëb cër am nga ko ci kër Cheikh Ibrahima Mbacke te loolu def sëñ Moudou Moustapha la def sëñ Moudou Moustapha nag Cheikh Ibrahima Mbacke di ko dundal ci sunu waajur ya sëñ Cheikh Ibrahima Mbacke ñi fi nekkal ka fi di ko dundal ànd ak rakkam di sëñ Mbacke ak sëñ Abdou Khadim ak sëñ Khadim ak sëñ Abdou ñoom ñëpp ñu bokk di ko dundal moo waral jataay bii kon ñoom amuñu suñu pay ndax Cheikh Ibrahima Mbacke de daan wax naan lépp loo xam ne maa ngi koy santaare di ko deflu su ma ci gisul waa kiise loola amut ci man korom kon loola mooy seen teewaay bii noo ngi sant Cheikh Sëriñ Cheikh lool ak rakkam te xam ne dalal nañ suñu xel ndax lépp lu ñu yëngutu naka seen waa juróom defe lépp lu waa kiise yëngutu ñëga ca biir kon waa kiise nañ xamaat li ñu am te jàppaat seen cër te xam ne ragal féete nday xañe wërsëg sëñ Moudou Moustapha moo nu féete lu Cheikh Ibrahima Mbacke mu mat ko sëkk doy ko sëkk def ko sëkk ca lu ko mat a def njabootam boobu di ko dundal sëñ Cheikh di ko dundal kon ñun nañ laxa saayu waat toppatoo cër sëñ Moudou Moustapha boobu mënu séddoon te xam ne sédd nañ cër bu batu cër kon nañ ko fonk te góorgóorlu ci sëñ Cheikh Ibrahima sëñ Abdou Khadir mi ñuy toog ànd ak rakkam di tàngoor wi métti ñu ngi ko ànd ak ñun magam yebal ko fi muy sëñ Cheikh Waalo kon loola nañu ci góorgóorlu waat te fonk ko te xam li ñu am mooy lan jox nañu ci mat ci ñoom it dundal nañ ko ñoo ngi sant mbooloo mi ñëpp ba depuis ba lii amee léegi ñu ko ànd ak ñun gis nga lan dem def ci këram ga kon loolu daane woon na la ma sëñ adduna naa ko jot li lu ci dëng rek man la ngeen baal naa ko salaam على المتمم وكل ياس بلا انتهاء صل وسلم على المتمم وكل ياس بلا انتهاء